insaani illa ma saa damay bëgg ngeen di déglu yàlla ni muy waxee gis nga yàlla moo tax alquran lu doy waar la léeg-léeg may wax sama gaañi ni leen alquran du arab dañoo jël alquran wàcce ko ci biir arab boo ko jàppee arab ni nga koy firee noonu la yombe nga di ko firee alquran musiba am alquran mag ñi bala ñu koy firi bala ñuy firi benn aaya dañuy yeesal njàpp julli ñaari rakka toog jàkkaarloog penk bi pour bëgg a firi benn aaya alquran tey tiit ba keroog ñuy àggal yow nga yor alquran ji nu mu la neexee di ko firi xoolal yàlla wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura déggal yàlla wa anna sa'yahu sawfa yura sawfa moom la utilisé waaw léegi lu tax yàlla waxul fa yujzaahu jazaa alawfa mu ni summa yujzaahu jazaa alawfa daal di jëfandikoo summa te kenn ku nekk jàng nga ni alfaau li tartibi bittisaali wa summa li tartibi binfisaali summa amaatahu fa akbarahu summa ida shaa ansara lu tax summa yujzaahu jazaa alawfa yéen doomu aadama yi xam ni lim leen yan attanuñ ko mu fexe ba diggante ba loo kàccoor loo mën a def diggante bi boo tuubee rek mu jéggal kenn du yàlla dama ni am na foo xam ni sëriñ nekku fa kenn nekku fa yow rek ak sa jëf te mooy biir bàmmeel man kenn damaa duna la bëgg Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour bi mu génnee àdduna dama koo topp fekki naa ko fekki wu ma ko sëriñ bi noonu yow noonu sëriñ Modou ñoom noonu sëriñ Xaadim ñoom noonu kenn ku ci nekk nga ak sa waajur wala sa sëriñ boo xam ni wóor na leen ni nga ko bëggee xoolal bërki di wax naa leen ni 1980 wala 81 82 diggante boobu la Bob Marley deewoon du ma wax sax faatu day yomb ci la deewoon est-ce que xam ngeen ni amoon na fi ñoo xam ne doon nañ ko tënji ci jamono yooyu tënji waa université Dakar dëj nañ ko tënji ko ma gis ko fekk musicien deewul dëkk ñu topp ko ba mel ni ñuy bëgg a faatu ànd ak moom amul mbërum làmb nag amul ana ñu déggati nga leen dara doo yuuxu ba topp leen gis nga bàmmeel kenn wéttaliwu fa kenn yow kese yaa fa nekk boo àggee di fa fekk keneen ku dul di fa fekk keneen ku dul bu leen sore bëtu yàlla bu leen sore bëtu ak réew ma Sénégal ba defa ni rëcc ngeen bëtu yàlla na ngeen jaamu yàlla ku bëgg buñ la ñaanalee mu jàpp da ngay ragal yàlla ku bëgg kayit yi ngay wut mu yomb la te buñ la ñaanalee mu yomb da ngay ragal yàlla ku bëgg alal joo yor mu nga téye ko wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu laa yahtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran ngay ragal leen yàlla wax naa leen démb may bu leen nekk fii wax naa leen ko daaw bu leen fi nekk ni yéen a ngi ci dëkku catholique yi wala yéen a ngi nekk ci dëkku yéeféer ba ñoom lu ñu kàccoor lu leen neex def déedéet sañu leen ku seddu gëmmu da ngeen a seddu du ngeen ñoom te duñu yéen mën na luñ leen dara te bu soobee yàlla yonent bi pexe yeleen yàlla jaarale ba ngeen jóge Sénégal ñëw fii pexe yooyu la yàlla di jaar ba ngeen am këyit am xaalis nangu lu ñu yor ngeen dem seen yoon te duñ ci mën dara bu leen kenn nax crise amul dañuy coow crise amul juróom-ñaari fan baaxoñ bu juddoo juróom-ñaari fan la ko doomam la ko ndeyam di daw juróom-ñaari fan une semaine boo amee sa liir mu juddu nga daw ko une semaine
dellu si di ko xool war ngaa yaakaar ak dundam. ma ni am sa liir daw ko juróom-ñaari fan joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan nga daw ko juróom-ñaari fan door a dellu si di ñëw di xool ndax sa liir ba mi ngi dund wala dundul est-ce que yaakaar nga ak dundam. ka ko fa fekk ci biir tàgg ba te juróom-ñaari fan ya nga ko dawee mu di ko fa dundal bu la nee war naa laa mën a dundal yow nit war nga ko mën a gëm. دفني صلاة تدوم وتبقى إلى دفني فما شاءنا وكل خليك فما شاءنا وبلغ ما ينام فما شاءنا وكل من فما شاءنا وما لم يشاء فممتنع كيف شاء احتكم ويفعل في ملكه ما يشاء تعالى الإله وجل الحكيم. تعالى الإله وجل الحكم ويفعل في ملكه ما يشاء تعالى الإله وجل الحكم. اللهم صل وسلم على نبينا بالهدى والهدى صلاة تدوم وترفعنا أيام الأنام وحسن أن كل الورى أجمعوا على مطلب دون مسدة ويفعل في ملكه ما شاء تعالى الإله وجل الحكيم. اللهم صل وسلم وتدفن من الدين فإذا هي من عناء li ñuy dalal suñu xel nag li ñuy dalale suñu xel mooy may ñaan rek yéen ñi nekk fii di fi daan ci seen doole waxoon naa leen ko fii dinaa leen ko fàttali bu leen kenn ni moom la xam nga kan la jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu yàlla rek la du keneen ku dul moom li ma metti rek xam nga Sam loo metti damay tëj sarax ma rek ma tëj gaa yi doyal nañ te waxtu bi jot na gaa yi dañ ma ne woon 11h jot jërëjëf moom dëgg la jërëjëf moom yow ñoo bokk bàyyi jërëjëf ma tadri nafsum bi ay ardin tamut inna allaha alimul xabir na leen yàlla gën a lépp sëriñ si ñu yàlla booleel dañu leen a royloo waaye kenn jaamuloo leen kenn rek moo yeeyoo jaamu mooy yàlla kenn ku nekk nag sañ nga wut escalier wala ascenseur
wala yaa xam loo bëgg a mën a yéege te du ay ngollee koog ñol ko parce que ku nekk am na façon boo yéegi ci kaw. bu leen yàlla booleeg ay sëriñ yoo xam ne ay ascenseur lañu moo dàq war a dem ba 30 étages di yéeg ci escalier doo ko fekkee kon boo amee ascenseur bu la yóbbu te doo ko yëg nga jàpp ca ascenseur yi daal di ñooy sëriñ si ash-shari'atu aslun wa tariqatu far'un fa man lam ya'mal bil asli lam yantafi' bil far'i ñi di dee ash-shari'atu bahrun wa tariqatu fulkun wal haqiqatu durrun sharia mooy datt bi mooy bànqaas mooy reen bi tariqa yi mooy bànqaas bu reen bi dëgërul bànqaas du am bala ngay wax tariqa da ngay jëkk a wax sa sharia yàlla may ñu koo xam ne bu ëllëgee lu mu metti metti lu mu tàng tàng lu yëfi jaxasoo bu taxawee lépp rek la te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu coow li bare bare lu wax ji bare yonent yépp ay ran yàlla amul ku muy bàyyi bés boobu ñépp hatta al anbiya ñoom ñépp amul sans exception ñépp ay taxaw rang comme ñépp ñoom yonent yi nga gis mbooloo yi dañuy daw di wuti yonent yi maam Aadama daw wuti maam Noox ñii daw wuti Muusa ñii daw wuti Ibrahima pour kenn ku ci nekk di wut foo mucce boo agsee kenn ku ci nekk bàyyi xel ni am na luy ñurux sa diggante ak sa borom ba mënoo koo ñaan intervention da ngay ñëw rek sëgg ba ñu dajee ba dajal ñépp Seydina Muhammad moo fa sës gaa yépp daw dellu ca sangu-sang yi ba ñu agsee ni rasulullahi ayca yonent bi dafa commencé rek ba leen gisee rek daal di kàbbar di julli yàlla ni Seydina Jibril neel yonent bi fii julli amatu ne ko julli paase na mu xiinal gis maam Aadama moo tax Seydi Hadj Malick bul way damay teg bi Aadama Idrisin wa Huudin wa Yunusin wa Luutin wa Nooxin summa xaamil xullati wa Daawuda Yaaqubin Suleymaana Yuusufin wa Isxaaqa Ismaaila Ilyaasa junnati wa Muusa wa Haaruna wa Ayyuba wal Yasa wa Zilkifli Yaxya summa Iisa alwasilati kada Zakariyaun Shuaybun wa Saalihun taqina rada daarayni min kulli waxlati wa min ali bayti Mustafa jamu samnina bi ashaabihi kasfu shidaadil muhibati bul ko way bul way de bul way de ñu ngi yonent bi ishfa tushaffa wasal tu'ta rammul ñu ramm lool rek rammul rek ñu ramm lool la ñaanal laajal ñu jox la wasal tu'ta kon bu leen yàlla boole ci xeetu ci ngeen bokk ci xeetu sang boobu yàlla indi leen fii ci kàttanam mbaaxam na ngeen sant yàlla te góorgóorlu na ngeen gën a góorgóorlu te bu leen yàkkamti démb wax naa leen ko wax naa leen ni na ngeen fexe ba saxoo ñaar am kilifa te bañ a yàkkamti na ngeen am kilifa te bañ a yàkkamti bu leen yàkkamti lépp dina ñëw yàkkamti baaxul boo yàkkamtee sa wërsëg mooy tax nga am nga def loo warta loo woon a def su boobaa di nga jéppi sa bopp ñi nga fi nekkal daañu la jéppi fa nga jóge daañu la jéppi te benn dërëm bu lew ci yéen ngeen lekk ko dundale ci seen njaboot jox ci seeni waajur moo ëpp doole junni dërëm boo xam ni lewul bu leen sàkk lu lewul na ngeen sàkk lu lew te bañ a yàkkamti wax naa démb ni am ngeen beneen responsabilité bu am ci yéen dëkk bi ñu nekk xam nañ luwaay yi ci nekk dégg nañ donte la xamuñ ci lu bari waaye xam nañ ni fii ku fi tëj mën nga am problème xale yu bari ci Sénégalais yi ñu ci bari ñu ngi ci biir kaso yi kenn mënu leen a génne xam nga lu tax yàkkamti
yàkkamti moo lay dugal foo warta dugg moo lay laal loo warta laal seen responsabilité la ku ngeen gis muy taxawaalu di sénégalais ak foo mën a bokk ngay murit wala tiyaan wala xaadar wala lumu na ngeen leen récupérer naxtaan leen ba ñu ñëw fekk si leen parce que nit mbokkam su ñu leen rëccee wala ngeen noppee leen na teg bët musiba am na ngeen leen xëcc loolu jihaad la ci yéen wax naa ko ñoom yoro ñii wax naa ko gaañ yi ni leen seen responsabilité la fu nit nekk di sénégalais na ngeen ko jël naxtaan ko tàppal ko waaye sa waay na nga def kañ nga ñëw ci dëkk bi waaye sa yow kenn du la gis waaye foo dëkk jël téléphone am di ko laaj di ko jege dina am kersa ba bu bëggee def dara bi parce que nit ki doo ko woo ci force ndax ci fi ñëw te daggaloo ko bii mu dëkk te fayaloo ko fa mu dëkk muy dund te joxoo ko la muy dunde boo ko bëggee ni ko fii nga yem mun la nangam tan sax waaye boo ko naxtaanee rek wa nafsu in du'iyat bil unfi abiyatun wa hiya ma tumirat bi rifqi tamit noonu la ñuy rafetale ak ànd bu ko defee loolu dama ni woon naa ko dugal ci dénk leen ko te ngeen am kilifa bu leen ñàkk kilifa mukk gis nga nit soo bëggee jariñu da ngay am kilifa sëñ Cheikh Omar mii dafa may nettali benn histoire boo xam ne di ma ko fàttali léegi nii fi ñu toog histoire boobu dafa reelu yéene ba mu amee léegi kenn xamul kañ la yàgg na de waaye dama jékki-jékki rek ñu may yónnee ay message yu vidéo bu mu ubbee rek maa ngi gis sa mbokk di waxtaan ca Italie laa ko doon waxee booba mooy bëccëgu tàkkusaanu sëñ Babacar bi ñuy defal Italie bi ñuy defal sëñ Babacar te bët ci dem rek ñu demoon fa def ko ma leen di nettali ci ñoom seen li leen yàlla defal ci wàllu baatin Cheikh Omar mii di ma ko fàttali léegi bi mu génnee sànq dama ne ko tooñ nga ma mu ne waaw ma ne ko da nga bàyyi ba ma génn ak sama sañse nga génn ak sa weex dàq sama weex tooñ nga ma trop waroo woon a weexu waaw ndax sa weex a gën a sa weex sama weex sa jaune a gën a jaune sama jaune damay chef fu ma yemoon waaw sama rakk la waaye sama xarit dañoo yàgg mag moom bi muy jàng di dem Maroc dama ñëw di ko gunge si bi mu tàggoo sama papa ba pare mu dellu Dakar ma ñëw ci fajar gi ndeysaan keroog bàyyi Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu fajar tabarakallahu man ane 87 ndeysaan ma ñëw ñu ànd dem aéroport gunge ko ñu dem jàng bi dellu si waat ndeysaan di ko baax na nee naa ko toj bu ma def yaa ma ci dugal ndax daf may buux rek te naan ma waxal wala defal muy sama xarit nag lu ma bëgg ci moom su ma ko am rek man la neex di kenn ci man demoon na ba sa mbàppal buy def dara sax dana ma an sa waay ma ni ko mi ngi ana Omar sa mbàpp dama dem France ma woo ko téléphone ma ni ko si pare nañ li ñu doon def mu ni ma aha ma ni ko bés sàngam laay dellu si mu ni ma sama xel dafa nekkoon ci Habib
billaahi wal kitaabi mu ne ko mu ni ma nga jaaral ma Maroc demal ma Fès boo demee ci Cheikh nga ziyaaral ma fa te jàngal ma fa sa tawassulu maam nangam am nga tawassul bi kontaan rek tax ma ni ko waaw daal di départ wuti Maroc ñëw dugg tawassul bi moo wër saag yi ma yor yépp aw ma benn tawassulu sëñ Babacar bu ma yóbbaale benn ma nekk ca rawdu ba jàng façon bu ne waaye ba mu yàgg ma ni daal lii jaaduwul ndax sëriñ bi dafa ma waxoon ne ma boo demee ca rawdu ba na nga jàng sa tawassulu maam nangam léegi nag comme yàlla dogal na man indaalewu ma ko naa dem wax ko dëgg gi rek bàyyil ma dem woo ko téléphone wax ko ni ko daal si dama ko fàtt ba xam lan la may digal ma génn téléphoné sëriñ bi jotuma ko ma jot Moustapha Touré ma ne ko góor gi dafa kii mu ne ma dafa doon yeesal waaye buy pare ma lay woowaat ma ne ko dimbale ma rek xam naa ni doo ma mën a jot mais man fii fukki minute dinaa la waat ndax maa ngi ci raw du Cheikh ndax ci cabine laa lay woowee duggaat ci biir fi ma toog ma jékki-jékki benn waay dugg si nuyu ma rek di jooy ma téye ci loxoom rek ma ne ko lu xew ba ngay jooy mu ni ma dama jóge Louga ànd ak sama rakk ñu jëm ci Dakar muy ñibbi Europe di dellu Italie walla France ma ne ko waaw mu ni ma bi ñu ñëwee ba aéroport mu ni bi ñu ñëwee ba tolloog Tivaouane ñu jàdd fa bi ñu fa jàddee ma dem ci rawdu Sëriñ Babacar ñu toog fa di ñaan li ma ñaan Sëriñ Babacar mooy dama ne ko Sëriñ Babacar yàlla nag ma may yoon wu ma demee ziyaare ji Cheikhouna Tidiane Chérif te Fass mu ni bi ñu agsee Dakar sama mag sama rakk ñu koy defaral ay bagage am ba enregistré ko mu gis agence su Royal Air Maroc mu ni ko man daal sama xel mi yépp dem Maroc rek la nekk waaye sama yoon wi dafa xat ba mënuma faa jaar xam naa yow de bu du woon ak li nga ñëwee nii dinaa fexe ba nga dem wutuma fa demal Maroc mu ni ko man ma ñëwee léegi nee na ci bokk yëpp boo may wax léegi may dem Maroc mu ni ko bu ma la doon jox billet léegi di nga dem mu ni ko léegi boo ma ko jox may dem mag ji ànd ak moom ci agence bi laajte billet ñu wax ko mu daggal ko ci aéroport bi te guddi ga waaj a départ wut ci Maroc nee na loolu mu ñaan sëñ Babacar ñëw gis sëtu sëriñ Babacar ci Cheikhouna Tidiane Chérif looloo ko jooyloo mu ni ma tey bu ma yoroon addiya parce que bi may ñëw indaalewu ma dara mais lenn rek laa yor comme addiya daal di génne tawassul bi ma sama bàyyi ni woon dama nga jàngal ma mu ni ma tawassul bi maa la ko jox addiya mu ubbi ko xool ko ni ko dañ laa yebal yow da nga fay ñëw pour sa bopp xanaa da ngaa dof xamoo ki la yebal ma dem jàngal góor gi tawassul ba nam ca bëggoon ak nam ko def woon yépp woowaat Moustapha Touré ni ko bal bi tàkk na li ma la doon wooye nangam la foofu yàlla dogal indi na nangam mun ma xaaral ma jox la góor gi mu jox ma góor gi ma jël ko naan ko man de dama doon wax mu ne ma yow doom da ngaa xamal sa maam demal waaye yow nga naan ma lii ko xam ne ma la wax nga naan ma ay kii mais sëñ bi loolu yéenewul xam nga lu yéene altine ma war a jógee Maroc ñibbisi cheikhu mi am na benn wóolëreem bi xaritam di ku baax di sëriñ Alioune Gueye ànd naag sa mbàpp ànd naag moom ci yoonu Maroc ba tabaarakallah muy nit ku baax ma ñëw ci Alioune Gueye mu ni ma léegi nañ dem kër ga rek boo añee ba pare ma yóbbu la aéroport Alioune dafa féex yóbbu ma téye ma ba bi ñuy dem aéroport dañu doon daw ndax tardé bi ñu agsee ki ñuy enregistré ni ñu yéen rekk ci des te sa bagage dafa ëpp doo mën a yóbbu valise ma ni Alioune bàyyil ma fay rek ñu dem mu ni ma mukk doo ko fay parce que fay bi non seulement dafa cher mais waa ji nee na mënoo ko fi fay dem dugal kii bi parce que yow rek yaa des ci ñuy dem kon mënoo yóbbu bagage bàyyi su may ñëw Dakar indaale
ma ni àll bi sarax ma rek bàyyi loolu dimbale ma rek ma yóbbu ko sëriñ bi du ma yónni ba fii may ñëw ay benn bagage ak ñaari bagage mu ni ma mais bu doon fay bi kay du am problème waaye du mënta dem ma ni ko day dem mu ni ma nga ni ma ni ko dafay dem fi ñuy waxe waa ji naan gaaw leen tuuti dama war a tëj damay tëj enregistrement doo décider nangam jékki-jékki gis kuy daw di daw yi xel xam nga mooy kan ka ma joxoon ta was nekk day ñibbi ni man ba mu nee cëpp agsi ma nuyoon teeg moom ni ko kii di Jóob mu ni ma kay ma ne ko foo jëm ni mun ma Sénégal wax naa leen sa maam rek ma fi indi woon pour ma ziar ma ne ko waa léegi nag ana enregistré mun ma yoruma benn bagage ma ni waa ji enregistré ko ci turam ñu daal di koy enregistré ci turam ñu départ nga xam ni ñoom bokkuñu ci mu sant yàlla nag wax leen ni na ngeen ànd bokk ndey bokk baay na ngeen bëggante te yàlla tax na ngeen di dimbalante seen biir te yàlla tax bu leen yéenante seen morom lu dul jàmm parce que wax naa leen ni leen mer dafa metti mer baaxul soxor baaxul gis nga boo soxoree loo rafet da ngay ñaaw yàlla ci yàlla musal sant bokk yépp nag fu kilifa jóge fu membre jóge fu nit jóge ak lu mu sore yàlla gisal na la boppam ci barki ñi tax nga ñëw fi yàlla ñu wut ci yéen fayal ñu leen di am mbégte nag tey lool kontaante lool ci sunu gan yi tedd yii nga xam ni amuñu lu dul ñoom ñoo bokk menn maam maaram meññ Seydi El Hadji Malick meññ maam borom Touba ñuy benn naanukaay amul ñaar amul ñett bàyyi ma jama jóg rahmatullahi alayhi sama magu bàyyi la woon ñu bokk ndey sa fukki moroom a nga fa yu bëgg lu mel nii yàlla xañ leen ko mas naa koo laaj gaañi li leen lan ngeen defal yàlla ba mu indi leen fi ak ñam fa bàyyi lu ñu ko def ba mu xañ leen wacc leen fa gaay ndax mën ngeen ma cee tontu ma ni lan ngeen defal yàlla ba mu indi leen fii waaye ñoom lu ñu def yàlla ba mu bàyyi leen lañu nar kon tawat bay toog di ko jooytu buñ ko làmbaatoo daj njariñ yaa salaamu amanu jaamu jaama day way borom ñoo la wor feenu muy doon nekk fitna naka sooy boomi jaxle day si di jooytu nga di baax daal man moo dee ñu dund jërëjëf yaa ngi doon si waay bay salaamu kon tabarakallahu waaw léegi yéen bi ngeen demee ba xam ni ñun ñëpp defaluñu yàlla dara lu tax mu war ñoo mën a indi fii ña fa toog defuñu ko lu tax mën na am lu tax joxuleen ko ba ñu mën a ñëw fii ma laajoon leen fii ne kon lan moo war seen diggante ak seen borom yéen ah tontuwu leen ma de jaamu moom force la kon sant ngeen wax nan ngeen koy sante ndax sant kat dafa bari dafa am defal ndànk dafa am lu ñuy tudde xamdul qawli ak xamdul fi'li sant wax ak sant jëf sant jëf mooy lan
ma ni sant wax ak sant jëf mooy lan président sant wax ak sant jëf mooy lan Ablaye Thiam mani jërëjëf sant jëf ak sant wax moo am xam nga lan mooy sant wax gis nga yàlla julli yi ñu koy julli boo ko defee du ko yokk boo ko bàyyee du ko wàññi yu koor yi noonu moo tax yent yàlla daawuda dafa lottoon jaaxle ni yaa rabbi kayfa ashkuruka te wa shukri ni'matun lak nu ma lay sante xaw ma ko su ma demee ba war laa sant cant daf cay warat parce que li ma lay sant yow la kon mënu ma laa sant mu ni ko laa na shakarta nii lott gi def naa ko muy cant yàlla kenn mënu koo sant kenn mënu koo sant cant gi julli yi dara safu ko boo ko deful cër yi sa cër yi ñu ngi koy sàbbaal xam nga lan mooy sant wax ci yàlla boo bëggee yàlla bëgg boo ko santee mu bëgg xam nga noo koy sant nga fexe ba yow jullit bi sa moroomu doomu aadama bi lay romb doo wax ci moom lu ñaaw xam nga lan mooy sant jëf mooy yow jullit bi sa mbokku jullit bii sa mbokku sénégalais bii di jaay te nar a lambule nga fexe ba la muy jaay du lamb doo ko suuxlu doo ko daaneel doo fexe ba wutal ko lu ko yàqal loolu mooy sant yàlla jëf gis nga bu ngeen àndee bokk ndey bokk baay kenn ku ci nekk yéene sa moroom jàmm yéene ko lu baax xam ni nit du lekk lu dul wërsëgam la nar a ñëw ci moom nga fexe ba mu jot ko bu ko mënta jot nga jëli ko ka nga deddal lal ak moom nga fexe ba yéene ko la muy am mu yéene la muy am su boobaa yàlla ni sama jaam yi daal maa bëgg ci ñoom ñii daal luñ ma ñaan tey danaa ko dolli loolu mooy cant jëf loolu mooy cant wax waaye boddante soxorante yéenante lu bon ñàkk yéenante jàmm kenn ku ci nekk yaa ngi móolu sa morom bala nga ñëw yaa ngi jat jox nañ la jat yoo xam ne moom ngay jat te ka ngay jat muy sa mbokku nawle bi sa mbokku morom te fañ ko boote fekke woo ko fañ ko ñaanale fekke woo ko da ngay sonn ci muy ñaari aas boo déggee jaxase leen ka yanu ubbi fekk ay nabala jaxasewaat leen boo dégg dangaa ubbi yem ci ay naba waaye boo yoree aas yow lay yàq kàtt yow mu jaxase leen da ngay téye say poñ te naan jaxase leen waaye joxe say poñ doo ko dégg gaa yi fii coow yëpp dañoo ubbi yemuñu ci aas waaye Cheikh Hadj Malick ak Mam Borom Touba ak ñu mel ni ñoom ba ñu ubbee ci ay aas lañ yem moo tax lu yàq kàtt gi bokkuñu lii lu ko gën a rafet lii lan moo ko gën a rafet lii ñoom wóor na leen ni ci ay mission la ñu nekk comme ni ñu ci nekk ñu nekk ci ay programme comme ni ñu ci nekk ñu bàyyi seen mission bàyyi seen programme parce que xam nañu tey Seydil Hadji Malick Gueye Serigne Touba Seydil Hadji Malick ñu dagg seen lépp ñëw wéttali ñëw toog suñu wet xam ni amuñu lu ñu ëpp ci biir ci barab bi te ñoom it amuñu leen ëpp tey ci barab bi xoolal sëñ Omar Niass muy toog nga xam ni tey diggante maam Cheikh Al Hadj Malick ak maam Cheikh Al Hadj Abdoulaye Niass la woon daaw fii la ñu toogoon waajuram di kilifaam di léppam nettali ci li mu fi nettali lu rafetu noonu te tey jii daayira bi di benn di daayira Cheikh Ahmed Tidiane Sy mënoo cee génn kër Seydi Hadj Malick mënoo cee génn kër maam Hadj Abdoulaye Niass waaye sëñ bi lu neex lii lu dàq lii ana lu dàq lii kenn ka di alxaaji Mamour Cissé Mamour Ndiaye ñu bokk dëkk ca Taïba Ndiaye
moom ak soxnaam waaye dëkk ba Rio de Janeiro di ko ñaanal yàlla taxawaayam yàlla yàgg daaw ak ren fu bés bi jotee dana ànd ak soxnaam ñëw fii wéttali suñu xam na ni sax danañu ñëw Rio waaye mu ni du ko mun mukk fokk mu ñëw wéttali ñu ànd ak ñun nam ko daan doxale sant itam sama goro di Babacar bi nga xam ni mooy borom këru Ami Collé bee nga xam ni sama jarbaat la xaqan moom itam noonu la def jóge ba seen dëkk ba nu mu tuddati sax Goyaas waaw ma ni Goyaas mu gën a gàtt xam nga dafa am benn góor gu mag bu mënoon a def affaire caaxaan ba yàlla dogal ñu boole ko yóbbu ko police ñu convoqué ko mu dem police bu muy dem police nag ni dafay nax policiers yi daal di dem kaala gu mag sol yére bu rëy daal di ñëw daanaka dafa fees chaise yi ñëw toog bu mu ñëwee inspecteur di ko laaj daal di génne registre bi génne kayit beeg big bi ni ko salaamaaleykum papa na nga def noo tudd mu ne ko man maa ngi tudd Alaaji Muxaddam Kang Fóore Ilimaan borom dëkk waa ji tegaat big bi ni ko papa dama dangaa déglu li ma wax de mu ne ko ay sama doom danga may fonto yow ma mag sa baay danga maa iñaane li ma am dama ni bindal Alaaji Muxaddam Kang Fóore Ilimaan borom dëkk ndekete commissaire yi déglu commissaire yi ñëw rek ni lu xew inspecteur ni ko sama góor gi de xam nga moom ba léegi dafay kaf rek moo ni Alaaji Muxaddam Kang Fóore Ilimaan borom dëkk mu ni ko commissaire waxuma dëggam bi mu ko naan waxuma dëggam rek commissaire Abdou Kabam réll mbéj ni ko góor gi noo tudd mu ni ko bindal bàcc moo gën a gàtt ñu jaale leen Habib Faye yal na yàlla xare ko aljanna Habib Faye maa ngi moom lu matul ñaari weer daje nañu ci Kaolack ma jëm ci benn programme bu ma amoon ci guddi ñi ma àndaloon xaw a sonn ndax booba ñi ngi jóge ba Mbaar Seck jóge Mbaar ñëw ci guddi ñëw jaar Diourbel jóge Diourbel ci programme dem Kaolack dem Kër Socé jóge fa nag ñu xiif ñu jàdd ci benn lekkukaay bi ñu ñëwee fa lay fekk ñoom Habib Faye ñoom it ñu doon def benn programme xaw ma ñëw wut si lekk keroog li ñu jënd Habib Faye moom moo ko doon fay di nit ku baax sama papa mas na ko may soxna bu ñuy wax Seyna bu Seck bu dëkkoon Kaolack soxna soosu tey mi ngi fii France am nañu ay doom yu bari yoo xam ne ñoom moom la jural lu koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla xaleel den bu ko defee noonu rek la toll ñu daal di defaru leen ma arrosé leen kàttanu yàlla kenn ku nekk na wax kullama awqadu naaran lil xarbi atfaha Allah kullama awqadu naaran lil xarbi atfaha Allah kullama awqadu naaran lil xarbi atfaha Allah kenn ku nekk na nga wax astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wala astaghfirullah al-azim fukki yoon ak benn ngeen àggale Faatiha ihdina siraatal mustaqiim يا أرحم الراحمين
هداية أسقمي يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا أنزف اللطفاء يا بركة جل جلاله إن قلت يا إن لو لم تكن رحمة الرحمن قد سبقت لمت من هيبتي في الدين يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا جل جلاله يا ويح النفسي لو ويح ينقذني يوم أولاقي الإسلام يا أكرم الكرماء يا اللطفاء يا بركة جل جلاله إن قلت يا أيها إنسان عاتبنا فما أجيبك ذاك اليوم يا يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا بركة جل جلاله فاستر هناك كما في ذي معائبنا يا الله يا ربي ذاحنا عننا يا الله يا ربي زادنا عن النار وعلى الأمين يا الله يا ربي زادنا تنتبه دفلني يا الله يا ربي زادنا عن النار يا الله يا ربي زادنا عن النار يا الله يا ربي زادنا عن النار يا الله يا ربي يا لن يمليان ووالدياس يا أخي وشيطنا أحبتي وذوي الإسلام يا مالك يا الله يا ربي زادنا عن النار يا الله يا ربي زادنا صبير دفلني أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوره نيل ما نلنا من النار يا الله يا ربي زادنا عن النار يا الله يا ربي زادنا يا لن يمليان والآل وصحبه أقمار العفاة ومن سبيلهم سلكوا ربي من النار يا الله يا ربي زادنا عن النار يا الله يا ربي زادنا جد باللطف يا إلهي من له ذات قليل مفلس بصدقياتي بي عند بابك يا جليل يا إلهي من له زاد الخليل زدقياتي بين بابك لخيتك وكوجد بلطفي يا إلهي من له ذات الخليل مفلس بصدقياتي بي عند بابك يا جليل